mooy bañ Sonko bañ Sénégal man dama gis am ñu tuddee seen mouvement Sonko dégage mais man bu ma leen doon jox beneen tur dama leen di tuddee bañ Sonko bañ Sénégal lu tax ma mën a wax loolu mooy amul benn mouvement bu nu mës a taxawal ci àddina jégleel ko nit maanaam jëmmi nit rek mu egg fi mu war a egg non non parce que nit lu éphémère la nit lu fiy jaar la loolu tax Sonko dafa comprendre woon ci jamono bi muy ñëw mu ne day xeex système waxul jëmmi nit mun a xeex système gën ko yaatal noonu la ñuy xeexee looloo tax boo gisee ñu créer mouvement tuddee ko diw dégage pour man c'est pas bien mûri togguñu ko ba mu ñor xalaatuñ ko mais buñ ko toggoon ba mu ñor du demee noonu parce que jëmmi nit amul solo maa ngi fàttaliku ci jamono bi Pastef di nekk ci xat-xat ñu def meeting Pastef Kër Massar ma am baat bu ma dégg foofu laa njëkk a dégg ci Pastef ñëpp waxandoo wax baatu projet daan nañ ko wax mais bis boobu laa dégg ñëpp waxandoo ko mooy nañu défendre le projet sauvegarder le projet yóbbu ko au pouvoir accompagner le projet kon foofu tuddoon nit projet loon tudd léegi boo déggee ay nit lu tax ma ni bañ Sonko bañ Sénégal mooy am na yu fi jot a xew te loolu Macky Sall mooy ki ko njëkkee parce que moom la ñu dénk réew mi ñu réew mi war a liggéey pour jariñu au lieu Macky Sall liggéey ak fi àddina tolloon ak jamono gën génnee ci coronavirus di Covid-19 réew mi soxla souffle réew mi soxla redressement réew mi soxla koom-koom réew mi soxla siggi parce que corona danoo nërmeel atum lëmb goo xam ne liggéeyoon dara danoo mujj rek di taf yëngal def loi d'habilitation Macky Sall jóge ci dugg ci mbiri Adji Sarr ak Sonko war a liggéey war a génnee Sénégal ci coonaay Covid mu bàyyi ko fa dugg ci mbiri Adji Sarr ba xëy daanuwaale ci mbiri Adji Sarr Sonko jël réew mi te mën na am jot gi mu amoon pour jàpp Sonko tëj ci kaso bi jot gi mu amoon ngir jiiñ Sonko viol jot gi mu amoon ngir nasaxal Pastef jot gi mu amoon ngir tas Pastef temps boobu ak effort yi mu doon def pour faagaagal Pastef ak seen leader Ousmane Sonko mën na am bu ko defoon pour développer Sénégal weesu fii mais temps bi yépp mooy da ko jox xeex Sonko énergie bi mu jox Sonko bu ko joxoon réew mi heure bi Sénégal mën na weesu fii mën na am sax heure bi candidat am moom même moom bu nekkul candidat am sax mooy nekk président de la République mais topp xeex Sonko ba mu jural ko lii lu tax may joxe exemple boobu xeex na ba dee xeex na ba dem mais teewul Sonko teg na fi ki mu fi bëgg a teg nekk premier ministre di buur di bummi loolu la suñu borom dogal loolu nag mooy mbiri suñu borom yàlla nga dee taxul kenn dee waaw yàlla nga dee taxul kenn dee yàlla moom ñaar yi moo ko yoral boppam wërsëg bi muy jox nit pour mu dund ak bis bi ngay faatu loolu ci loxo suñu borom la ne nit nag mun na def ay pexem mais li nit war a am ak li mu war a ñàkk ak bis bi mu fiy jóge loolu suñu borom a ko yor te war nañu ko ci Sonko ak Jomaay léegi bu ma gisee ay nit jug lu tax man la lépp ci Macky Sall la tàmbale logique boobu ba tey ji ci leen ne parce que
bañ Sénégal mënta weesu nekk ab ancien président de la République heure bii nga waroon na def ni Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf danoo xëccoo lu ne ci politique reyante lu ne ci politique mais bis bi fi Abdou Diouf jógee Lay Wade da ko yónni mission pour mu doxal ko waaw moo tax pendant presque 20 ans Abdou Diouf nanguwul dugal sax loxoom wala làmmiñam ci politique gu Sénégal parce que nag teraanga gor la nga koy jiiñ mu xam ko maanaam teraanga gi ko Abdoulaye Wade ji da ko xam Abdoulaye Wade dafa jóge ci réew mi